ñaan yàlla na yàlla yëkkati mbas mi ak mesures yi mu àndal ñaan ministre de la santé na yokk yitteem ci moyens yi ne ci hôpital yi hôpitalu Sénégal yi dañu manqué ay moyens fajkat yi dañu manqué ay moyens seeni condition ku ne xam na ne baaxul dafa des bu baax a baax a baax a baax te ñoom dañuy wër di wax rek communiqué bi jàll na macha allah waaye nañu wuti alal ñu tabax hôpital yu baax nañu wuti alal ñu wut ay moyens yuñ mën di fajee nit ñi hôpitalu Sénégal yi ñu manqué ay moyens lañu am na yenn opération yoo xam ne boo ko bëggee def foog nga dem ba Maroc wala ba Mauritanie am na yenn certaines rajo laa wax de rajo rek da ngay dem ba Mauritanie wala nga dem ba Maroc ñu facturé lu cher te ña la koy defal foofu fii lañ ko jànge loolu li muy wane mooy manque de volonté souvent bi nguur gi di am ci secteur de santé bi dafa faible trop waaw plateau sanitaire bi faible na nañu fexe dooleel ko moo ëpp solo toujours ñu communiquer takk masque baax na waaye fexe ba ku feebar boo ñëwee fekk fa lu la mën a faj moo ëpp solo masque aarul kenn dañu koy def rek ngir ñu dalalee ko xel yi masque yi dañu koy takk ngir dalalee ko xel yi donc waaye la ëpp solo mooy la ne ca ginnaaw ku dem ba yàlla nattu la mu dal sa kaw nga dugg ci hôpital boo xam ne mën nga fa faj mbaa nga tekk fa boo condition yoo xam ne dina dalal sa xel ba li ëpp ci sa feebar day wér loolu mooy solo si nga xam ne ñoom bu ñu ko taxawee woon lu bare ci askan wi seeni jooy dina jeex ñaareel bi ci des ñaan président ne négocier ak waa Europe ñu ubbi suñu frontière yi frontière aérienne bi maanaam avion yi waroon di dem Europe nañu maslaak ñoom ñu ubbil ñu ko pour ñi bëgg a faju ji suñu mag ñaa ngi dee rek te xam nga lu leen rey parce que daawuñu fajoo fii ñi ëpp ci ñoom ay rendez-vous Europe la ñu am ñii Espagne lañ daan fajoo ñii France ñii Allemagne ñii Amérique ñu tëj frontière yooyu seeni rendez-vous ñëw mënuñoo dem ñuy soox ak seen feebar di soox ba dee bare na borom alal yoo fii dégg ñuy dee fan yi ak borom yi tur yu kawe dara reyu leen parce que amuñu fu nu fajoo daawuñu fajoo fii dañu daan génne te mënatuñ génn mais loolu foog ñu trouver ci solution foog ñu waxtaan ak ñoom ba ñi am rendez-vous ak docteur Allemagne France Amérique nañu leen ubbil ñu dem faju ji ñooñu liggéeyuñ dañuy faju ji te dañu fa am docteur te loolu ci Sénégal kenn xamul lu mu toll ñu bare ci ñi mënoon seen bopp tuuti daanaka 3 mois yu ne ñu dellu Europe 6 mois yu nekk ñu dellu Europe kenn du leen ko yeddee parce que ku amul lu la faj fii boo amee foo mën a fajoo boo nga fajoo di ñaan yàlla ñu dem ba lañu fay wuti mu am fii waaye daal war nañu fexe ba ñu ubbi avion yi nga xam ne bu yóbbu malade yi wuti rendez-vous lay yóbbu loolu mën na tax suñu mag ñu baax ñii ñuy am ak borom barke yi wala borom alal boog laa ñemee wax parce que barke leneen la borom alal ñu nag borom alal borom barke lañ koy wax te bokkul nag waaw nga xam ne souvent daan nañu def lu baax waaye mënatuñu am wér gu yaram goo xam ne plateau de santé bi nekk fii attulu ko yal na yàlla yombal loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla musal ñu ci balaa bii ak lépp lu ko wër yal na ci musal bépp doomu aadama ku mu dalit yal na jaar ci yow sax ba génn su doo ko yëg comme ni ko ñenn ñi waxee ab jullit feebar du gàcce ci moom loolu ñu dellu si wat feebar du gàcce nit war na mën a feebar faju ku nu yëg ne feebar nga dañ lay daw moo tax ñëpp bañ feebar bi nit sax dara dana ko dal du dem hôpital lu tax du dem hôpital parce que bu ñu yëgee ne feebar nga dañu lay daw loolu jaaduwul nit war na mën a feebar mën na feebar dee dara nekk nit mën na feebar wér mooy le problème su ko defee nañu fexe ba wàcc niveau boobu ñu yegg nit mën na feebar waaye du gàcce nit mën na feebar dee te du gàcce ci moom jarul ñu tuutal ko jarul ñu dawal ko dawul ñu di leen moytu parce que dañu feebar yow da nga xam fan ngay mujj ci sa dund te ñuy wax ne Sénégal dina am nangami cas ci kanam am na ñu ma dégg ñu di ko wax ne fii ak nangam Sénégal dina am ay 200 000 cas ay nangami cas te ñoo tëj seen gémmiñ ñi te bàyyi loolu yëpp yàlla la laaj ki Guterres mi ko waxoon OMS defoon ne na Afrique bi ay 20 millions la ñu fiy compté yu génn àddina kooku du seen mbiru yàlla la nañu faj rek te noppi bàyyee yàlla li mu moom ndax ëllëg kaa yi dina yokk wala du yokk yàlla rek ko xam loolu nag dàqante wul ak ñun ñi sabablu pour moytu feebar di sabablu pour di faju mais dañ ko warul teg place yàlla rek loolu rek lañ ci jublu ngeen baal ñu wax assalaamu aleykum wa rahmatullah